salaamaaleykum ñu demaat si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Alioune Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah cheikh. sëñ bi balaa ñuy xuus ci laaju tey bi dañu bëggoon rek ñi si commentaire yi dafa am ñuy laaj si client yi. prix akasa bi ñaata la. waaw akasa bi ñu ngi koy joxe 35 000. waaw. ok kon ki ko doon laajte akasa bi mu ngoog prix bi 35 000 la. donc sëñ bi tey ñu bëggoon waxtaanee ginaaru li ñuy wax ginaaru wolof. ginaaru wolof njariñ gi ngeen soxla. njëriñ gi waaw. waaw njariñu ginaaru wolof nag mag ñi daan nañ ko jëfandikoo ci lu bari bari tey bu nekkee bayri jigéen bu nekkee da ngaa wut. li nga xam ne mooy bantu bénxal mooy bant bi nga xam ne moo jàpp daqaar bénxal mooy daqaar bant bi nga xam ne moo jàpp mooy bakkanu bénxal nga wut ko takk ko benn mos mooy kii wëñu gaynde xaw ma la ko mag ñi di woowee gone yi daan woowee xaw ma mooy buum yu weex yu dëgg yi nekk ci saako ceeb bi nga takk ci bakkanu bénxal bi da nga koy dagg nag da ngay dagg diggante garab gi ak bénxal bi moom ngay dagg nga jël loolee nga takk ko ci bant nga takk ko ba mu dëgër nga takk ko ci tànk ginaaru wolof bu góor boo xam ne day nekk ci biir ginaar yi jigéen ndeysaan góor gi nii la ma ko jàng wonoon di ñaf rek waxee déggin la laaj ndeysaan boo ñëwaan da daan naan sàngara waaye ndeysaan moo tax yàlla day jagleel xam nga kee moom gëmut yàlla moom si ni ma la ko mën a misaale waaye dafa laa biir rek ndeysaan waaye xam-xam daf ko am macha allah ndeysaan génn àdduna yàlla na ko yàlla waaye daal xam-xam daf ko am mu ne ma boo ko jëlee loolee nga takkal ko ginaar gu góor goo xam day nekk ci ginaar yi di kii rek ba mu am ci moom juróom-ñaari fan boo la neexee alxamis ba alxamis del si moom la ko mag ñi daan defee ba mu mat juróom-ñaari fan nga dindi li nga takkaloon kii bi ginaar bi nga daal di ut mbuñin ko bëy mooy puccinka bi mooy fi nga xam ne fa la awra bi di génnee ci bëy bu góor boo xam ne moom it noonu nga teewlu ko jël mbuñinka bi mooy puccinka bi nga sox ci loolee nga daal di koy weer ba mu wow nga daal di koy ëw takk ko sa ndigg loolee jigéen ñi danañ la bëgg mbëggeel goo xam ne dana dem ba jaaxal la te dana la yomb torop mooy jigéen ñi dana la yomb torop dégg nga bayre jigéen la ginaaru wolof bu góor ku bind suy na li naa ci hubbu saxawaati mu bind ko 99 bu nekkee jigéen joo xam ne dafay am jafe-jafe am góor ñu ko bëgg mu boole ko ginaar gu góor ginaaru wolof bu góor dunxam di ko sangoo góor ñi danañ ñëw jublu ko côté bu nekk bu nekkee góor la nag dunq ginaar gu jigéen lay bind suy na 99 boole ko moom jigéen ñi loolu jox naa ko sama bindkat nee na ma sëñ bi yàlla laa rus ndeysaan jànkatu xasida la ndeysaan bëgguma sax tudd turam ku baax la ndeysaan ndeysaan maa ngi koy nuyu bu baax mu ne ma sëñ bi de ñaar rek lañ ci doon teg rek mooy njaaloo naa waaw mënuma laa misaal bayre gu fooree noonu waaw mën naa ko wax nag leesement waaye ku ko testé dina ne kii ma ngi jàngale dansa di waaw surtout góor goo xam ne jigéen daf ko jafe nii bu ko defee dana am day mujj gi tafu gémmiñu jigéen dina ñëw ne la dama laa bëgg mu neex la mu naqare la dina fexe nga bëgg ko dégg nga te dana yëkkati alalam dana yëkkati dooleem bi ko def ci yow muy loolee muy bayre jigéen bu foor trop nit ki nga xam ni tey ji suñu borom dafa dogal kilifa yi mënuñ koo jublu wala kilifa yi moom day am jafe-jafe saa su nekk moom ak kilifa yi ngir ñu jëflante dafay jafe loolu sax moom ba mujj gi affaire yi da koy jaaxal wala kilifa yi moom buy wax ak ñoom dafay mel ni moom daf leen a safut dara loolee dama koy digal lu yomb lool day fexe mu bind basmala 1001 basmala 1000 fois maanaam 1001 1000 fois la koy bind mu bopp ginaar mu ibbi sàll bi muy gémmiñ gi mu dugal fa téere bi
bu fa dugalee téere bi mu ëw ko takk ko si ndigam kilifa yi danañ ko bëgg ba noppi danañ ko jublu di ko jox seen alal loolee lu gaaw loolu la ci noot kilifa yi ñu jublu la dégg nga ginaaru olof làmmiñ bi dañ ciy fay wax nit ñoo xam ne tey jii dañuy coowal da ngay bind alam tarakay fa nga ibbi miim yëpp nga dugal ci seen tur mooy waaye bul tooñ nag tooñ nit jël alalam lekk ko ba noppi def loolee kenn digalu ko kenn loolu sama responsabilité nekku ca te képp ku koy defit dama naan la li nga def noonu tegu ko fenn sa responsabilité bopp nga ko def waaye fay wax mooy tey ji koñ sab koñ am coow loo xam ne tey ji coow loo xam ne coowu famille la mag jaa dóor rakk ji yóbbu na ko nga xam ne lii mën na cee dogu mbokk ba ila yow mi diini nga jël ñoom ñëpp nga ibbi alam tarakay fa dugal fa seen tur boole ko làmmiñu ginaaru siq nga boole ko làmmiñ bi nga boole lépp nga def ko nga bind ko jël làmmiñ bi teg ko ci digg bi lem ko ba mu doon këyit bu ndaw nga def ko ci poolu saafukaay nga saaf leen ba nu saafu nga gas bu mu xóot nga suul leen boo dugalee téere bi sotti suuf sang ko saafee da ngay jël ndox mu seddu guy nga sotti seen kaw fa nanu nekkee woon ci jafe-jafe dañuy jeg saay seen xol sedd ni ndox mi ni mu seddalee suuf si nga ko doon saafee macha allah dégg nga loolee daf leen di jubóole ginaaru wolof tey jii nii suñu borom dogal na nenu ginaaru wolof bu jigéen bi képp koo xam ni jël na ci ñeenti nen daal di jël nen bu ne nen li ma lay wax nii lu garaaw la te secret bu yéeme la mu jël nen bu nekk mu jàng ci alam nasara laka sadara wa daana anka wis ba alam nasara jeex mu ëf ko ci daal di koy fanaanal ci ndox bu xëyee suba mu baxal ko bu ko ba fajar nag li ma lay wax nii doonu loo xam ne da nga koy lekk jant bi di génn déedéet fajar boo xam ne jant yu génnagul nga lekk ñeenti nen yooyu daanaka 6 heures boo jullee fajar rek nga lekk ko nga lekk ñeenti nen yooyu day ubbi sa wërsëg lool bés boobu da nga ci am xaalis te li ma dégg sax ñu wax mu ne semaine boobu doo ci ñàkk waaw te nen yooyu moonte boo ko jógee da lay waaw moo tax sekkale mag ñi kenn xamul mag ñi lunu kon yàlla nañu yàlla fayal mag ñi amiin amiin kenn xamul lunu dégg nga nen yooyu tey jii xollitu nen yooyu ku yàlla nattoo ba ngay defar cuuraay wala nangam mu ànd ci nga suuroo ko da ngay dëgg la waaw nga day nit ki lool sax bu mbiram dëgër këcc dégg nga léegi nag dafa am leneen luñ koy defal mu ubbeeku moom ci xollitu nen yooyu da ngay jël xollitu soble ak xollitu laaj nga boole ko sangoo ubbeeku ku mu dégg nga te day umaate te ndox mi ñu baxalee nen ba noppi kenn bu mu ko këpp ci mbedd ndax ku ci jóg gi da ngay tëju buy wuuti ji dara du sotti dégg nga loolee na ci nit ñi bàyyi xel jël ndox rek sànni ko ci mbedd moo tax mag ñi naan del teggi ndox mi surtout nag da ngay gis koo xam day déposé ci këyit wala muy examen di jaar ci digg ndox bu fekkee ndox mu ñu baxalee nen bu doonoon ki dàq jàng ci classe ba bu accès du xam dara dégg nga tànk ginaaru olof yooyu diñ ci ubbi mbiru doomi aadama ba léppam loo xam ne song na ci mais day nopp tànk ginaaru olof day nopp day sax yal na yàlla barkeel. amiin amiin yal na amiin yàlla barkeel. amiin amiin gis nga wëtiin. amiin. lii daal mbaa mag ñi duñ ma dégg daal. macha allah mbaa xam nga ne 6666. ci wëtiin yi lañ ko dëxëñ. wëtiin. la ilaha illallah. gis nga tey ji boo jëlee yaxu tànk ginaaru olof nga bind wëtiini bu set pëcc boo xam ni am benn taas nga bind ko ba mu pare ba mu àgg nga jël yax boobu nga sox si wëtiini bi da nga koy bind fooy bu ndaw nga sox ko ci nga takk ko sa përëg da nga noot góor da nga noot jigéen waaw te danañ la déggali duñ la yàqal looloo ci am njëriñ incha allah nga takk ko sa përëg dégg nga danañ la déggal moo tax ginaaru olof kenn xamul njëriñam rek bàyyi ci dafa tey moonte gis nga tànk yooyu képp koo xam ne suñu borom dogal na ngay ut dara mu tëw a sotti nga jël tànk ginaaru olof laa la wax nga baxal ko ba mu bax nga lekk ko lépp loo xam ne yaa ngi cay dox da nga koy jot waaw te ginaar it nañ bàyyi di ko yëlëb ginaar ku koy yëlëb sa wërsëg du yàgg dégg nga waaw ginaar kenn du ko yëlëb boo koy kii jàppal laa fi yóbbu dégg nga wala di téewee ginaar tànk yi day yokk ak ñàkk dégg nga moo tax ginaar dafa kii nu tubaab di waxee kii paaka ñaari boor waaw
double traçant. waaw day double dagg tranchant. fii di dagg fee. aha kon da nga cee def attention. dégg nga ni mu la mën a maye noonu la mën a xañee. te ginaar dafa bëri njëriñ gis nga sàllam boobu. liñ ciy def nit mënu la ko misaal dafa am yoo xam ne mënoo koo jàngale. tey jii ki nga xam ne tey jii day am waay wane yaag naan ma taawil xam naa nañ ko yemale fii. ci gereesu ginaar laa la bëggoon jàngal. xam-xam bu yéeme. dégg nga xol bi it dafa am luñ cay def. incha allah xolu ginaar ku ko ëwee deru till takk ko sa ndigg. laa ilaha illa allah. sawaay bul dugg ci mbooloo. boo duggee ci mbooloo. boo waxee rek ñu xam ne am na ko àddu. macha allah waaw dégg nga waaw moo tax ginaar dafa bëri njariñ. tey gereesam googu lu yéeme la cay def. waaw kon nañ ko yewale fii xam naa ni. gars yi moom wàcc liñ bëgg. ginaar moom njëriñam. boo ko duggee day njariñ yaa bari. njariñ yaa bari. bëri na lool ndax même moom soo ko defee soos sax moom soo ko defee soos sax maa. yow yaa ci am fula yaa ci am fula day. moom boo ko defee soos sax njëriñam day gën a baax lool sax day gën a baax moom dundam ak dee yëpp waaw am na it sekkare. tey jii képp kuy sañc ab bërëb nga bind juróom-ñaari wàqee. toggee ko ginaar ànc waaye benn yax du damm. nga lekkee ko ginaar googu dañ koy def si naat dañ koy def si ginaar bu xonq nga lekkee ko ginaar yooyu benn yax dammut. nga jëlaat loolu nga jël donx yi jël yax yi jël lépp àmbale ko ba mu baax nga gas ba mu xóot ci digg kër yi. nga suul ko fa bindaat juróom-ñaari wàqee sangoo ko ci kawam. saa waay yow kër googu di nga fa nekk waaye da nga ne xaalis fi muy jóge. incha allah bu nekkee location doo xam loo ko fayee. yow daal yow su nekkoon 100 000 francs ngay fay sa weer lu mu ba gàtt 100 000 yooyu fukkam dina ñëw 1 million di nga ko am yëkkati 100 000 bi fay. doo xam fu xaalis bi di jóge. incha allah bu nekkee sa kër bopp la looy dundee ak sa njaboot doo xam fu mu jóge. macha allah waaw ginnaaw daal nañ ci yem. di bàyyi bu beneen. waaw yàlla na yàlla barke te def tawfiq. waaw kay def mucc gu ànd ak mos. waaw dégg nga moom ginaar njëriñam moom dundam ak dafa deem bari am na dafa njëriñ. bari torop dafa bari yàlla na yàlla barke. waaw moom dundam ak deem yëpp am na njëriñ. lépp ma am yëpp ma am njëriñ macha allah. numéro téléphone yi ñoo nekk noonu mu nekk 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95. adresse ginaar bi nekk bu am fële felit mooy ban daal ginaar nañ ko bàyyi. dinañ ci ñëwaat kooku incha daal allah kooku dañ ciy def jigéen dañ ko ci nopp ba dootul gis. dinañ ci ñëwaat si yal na yàlla barkeel yal na émission yàlla bi di ñëw barkeel. incha allah war dañuy ñëw ci mbirum ginaar ak njëriñam na boole lool adresse bi Damaa nekk dugal fële les ca articles. cité Aliou Sow ku ñëw ba foofu rek soo ñu woowee ci numéro yi ma la jox sànq soobee yàlla dinañ la jël si mu nekkoon suñu émission waxtaan si xam-xam